waa jii ngeen di gis Pathé Mbengue la tudd moom Pathé Mbengue nag li tax ay mbiram yitteel ma ba tax ma ciy wax dafa toogoon ci plateau jël ay kàddu yu tuuma daal di koy teg ci kaw Ousmane Sonko dañuy njëkk a ñëw ci bi nga xamee ne Pathé Mbengue moo ngi yëkkati tuuma yi di ko teg ci kaw Ousmane Sonko ñu àndandoo déglu kàddu yi Pathé Mbengue yi ak yan tuuma moom la jël teg ko ci kaw Ousmane Sonko ak lan moo ci topp après. le premier ministre Ousmane Sonko. képp ku ñëw jàppale ko comme ni nga koy waxee. waaw pour yow dañoo force jàppale bi. wala transhumé Ousmane Sonko moo jël téléphone am. ñëw département Dakar. c'est un maire moo diw. mooy kan. waaw non exemple la département Dakar moo diw. département Dakar moo diw ci opposition waaw mais exemple la département yeneen département lañ bokk. parce que Dakar xam na ne Dakar bon mënul am loolu à Dakar. parce que foofu moom c'est une peine perdue. d'accord mais dans les autres départements. ba Pikine ba Kër Massar noonu la def. ak chaque maire bu mu recevoir. loolu sa wax la loolu sa wax la mais man li ñu wax publiquement. xam nga li ngay wax ni yow la engagé. xam nga télé lañ nekk. xam nga yow li ngay def c'est très xam nga Sonabar information woo na la recevoir na la daal mi 15 millions. Sénégal dafa neex. non xam nga yow li ngay def nii. c'est très grave. non rien de grave xam nga léegi lañ fi doon wax ay waxi diffamation. léegi diffamation wax ay fausse. Pathé Mbengue dafa wax ne Ousmane Sonko ci élection yi ñu génn daf doon corrompre ay maire ngir ñu ñëw ànd ak moom mu ne Ousmane Sonko day jël téléphone am woo benn maire dig ko 15 millions pour maire boobu ñëw ànd ak moom loolu moo taxoon ci élection yi weesu mu am ay maire yu doon soutenir Pastef ci élection yi ki mu toogal ne ko li ngay wax nii garaaw na de mu ne déedéet dara garaawoo ci waa ji ne ko sànq la ñu doon waxtaanee mbirum diffamation maanaam waxal nit loo xamante ne xam nga ne li ngay wax du dëgg mu ne moom li muy wax du diffamation kon li muy wax moom nee na dëgg de boole ci ne ci télé la nekk moom Pathé Mbengue moo wax ne ci télé la nekk li muy wax du diffamation dëgg la lu am la léegi dañuy déglu deuxième vidéo bi gannaaw bi nga xamee ne Pathé Mbengue wax na lii ba pare ba ay waxi plainte daal di jib lan moo nekk réaction Pathé Mbengue ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko te nee na fu leer la ko teg. Pathé lan moo xew dëgg-dëgg est-ce que jot nga notification plainte ak fan la dossier boobu toll. voilà merci bon si sujet bi nga ñëwaat si sax dossier boobu. man maa toogoon fii si plateau bi ak sama benn naataango ni waxu politique. donc après les élections législatives la défaite de Dakar tout ça. bon ak samay analyse ma ne am na maire yoo xamante ne fekk nañu président Ousmane Sonko jàppale nañ ko moyennant ils ont reçu une somme. mais par rapport à ça après mes sources. bon vérification yu ñu def bon kooku ils m'ont induit en erreur. ok bon ils m'ont induit en erreur bon man it fex naa ko wax ba pare bon je croyais que pas sax dina yegg foofu. mais xam naa am na suñu yenn ennemis politiques yoo xamante ne bon ñu ngi Dakar peut-être ñoom ñu ngi dem si am na fu ñu jëm donc ils veulent nous freiner mais li su mënta am rek mooy comme je l'ai dit ñun dañuy am une bonne formation. nous sommes des libéraux. yàlla def na aussi ci tantôt plateau bi maa ngi lay naan ku mel ni Abdou Khadre moo ñu formé. ñun xamuñu saaga xamuñu tooñ xamuñu wax lu dul amul. donc sur ce fekkee man wax jooju naqari na Ousmane Sonko président Pastef ci plateau bi fi laa ko waxee woon. maa ngi ñaan mu jéggal ma. donc mu jéggal ma. mu nekk loo xamante ne. donc retiré nga li nga waxoon ci je retire mes propos par rapport ak lu ma waxoon ne maire yi ils ont reçu une somme de 15 millions. donc je retire mes propos on m'avait induit en erreur. donc foofu ma. fii la réew mi toll fii moom la Sénégal toll te daf cee war a génn ay nit yoo xamante si ne dañuy dem ci plateau di wax loo xamante si ne leer na leen
ak seen digganteeg seen boroom ne li ñuy wax du dëgg mais du tere ñu koy wax di ko teg ci deru doomu aadama foofu la réew mi toll te dafa jot réew mi jóge fi kuy toogati ci plateau di wax la ngay wax mu leer la naññ même bu fekkente ne kiy wax saa su nekk du ñàkk bis mu juum ci ay waxam waaye booy juum itam ñëpp xam ne yow mii kat da ngaa juum ci bonne foi waaye li nga doon wax jubluwoo ci woon yàq deru doomu aadama wala di sosal doomu aadama Pata Mbengue ñun ñëpp ñoo ko déggandoo première vidéo bi li mu wax leer na nañ waa ji ne ko yaa ngi diffamé maanaam li ngay def nii war nga cee def attention ndaxte lu garaaw la parce que sànq lañ doon waxtaane mbirum diffamation Pata Mbengue ne li muy wax du diffamation parce que am na ci firnde yu leer nañ waaye waxe plainte jib rek Pata Mbengue ñëw mel ne du woon Paate ma toogoon doon wax di xap-xapal ay bët di yërëmtalu naan maa ngi jéggalu Ousmane Sonko bu fekkente ne li ma ko wax daf koo tuuti ak retiré naa lépp lu ma waxoon ak itam li ma waxoon dafa am ku ma ko waxoon ka ma ko waxoon kooka mu la ma wax moo dul dëgg dafa yomb torop moo tax dañuy encourager Ousmane Sonko di encourager ministre yi gouvernement bi laay wax pour que ñuy porter plainte nit yi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi di leen waxal lu dul dëgg moo xam ngay DG moo xam ngay député moo xam ngay ministre moo xam fonction boo mën a occuper ci réew mi il faut que ñuy tàmbali bu nit toogee ci plateau waxal la loo xamante si ne du dëgg nga yóbbu ko ci yoon buñ ko doon def rek léegi ñiy toog ci plateau yi arrêté seen sos yi ñuy sos di ko teg ci kaw nit ñi ndaxte loolu gouvernement bu Macky Sall daf ci amoon responsabilité ndax moo doon yabal ay nit ñuy sos ay sos di ko teg ci kaw nit ndaxte booba daf leen a arrangé woon te mënuñu woon a jàpp yenn nit yi di bàyyi ñi léegi nag ñu bàyyi réew mi ku mu neex toog ci plateau wax lu la neex ci keneen loolu gouvernement wu Macky Sall moo ko fi instauré parce que booba lañ ñooña doon daf leen a arrangé woon loolu nag faaw mu jóge ci réew mi nit ki ak fu mu mën a bokk mu bokk opposition mu bokk pouvoir su fekkente ne da ngaa gis nit toog ci plateau waxal la lu dul dëgg yóbbu ko ci yoon bu ko waa opposition bi dee def waa pouvoir bi di ko def yoon di def liggéeyam billaahi wallahi taalaahi léegi sos yi jóg fi bu fi mënta jeexee itam dana fi wàññeeku de comme ni mu baree nii ni mu yombee nii bu fekkente ne opposition bi ku leen sosal ñu yóbbu ko ci yoon pouvoir bi ku leen sosal ñu yóbbu ko ci yoon dama ne léegi sos yi jeex ci réew mi wala mu wàññee ko fi lool même bu dee jeexaa gi moom mënul nekk parce que àdduna moo doxee noonu sunu borom sax bi mu ñëw wàccee bàkkaar xam na ne du lu baax waaye xam na ne itam tànk àdduna bi moo ngi fi faaw nit ñi di def ay bàkkaar noonu la fi sos mënta jóge waaye war naa mën a wàññeeku comme ni mu amee ci réew mi ni dafa ëpp moo tax dañuy encourager Ousmane Sonko ci yoon wi mu jël képp ku toog wax loo xamante ne du dëgg nañ la yóbbu ci yoon buñ ko defati ko léegi mu wàññeeku boole ci nag changer loi yi nga xamante ne léegi ku sosalati nit duñ la dugal kaso ay ñaari weer ak ñetti weer bàyyi la nga génn déedéet ku sosalati nit dañ lay amende xaalis nga fay xaalis buñ ko yóbboo 1 million boo sosalee nit première fois yóbbu nañ la ci yoon ñu daan la nga fay 1 million deuxième fois yóbbuwaat nañ la ci yoon dañ ciy tegaat beneen 1 million nga fay 2 millions troisième fois nag boo ko defee ñu door laa dugal ci kaso bi te boobaa na nekk 1 an de kaso buñ ko instauré noonu ci réew mi billaahi léegi sosi wàññeeku ndaxte mbir yi daa ëpp lii moo tax ñun ñu jël wax waa ji ngir joxe ci sunu xalaat ndaxte dañoo yàgg a jooy fii
nit yi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi di sosal ay gor di wax loo xam si ne xam nañ ne li ñuy wax du dëgg mais du tere ñu koy wax parce que xamoon nañ ne dara du leen ci fekk tey nag loolu jeex na ci réew mi te daa war a continuer di jeex ci réew mi moo tax dañ ci encourager encore une fois Ousmane Sonko ci yoon wi mu jël di ci encourager gouvernement bi yëpp di encourager aussi opposition bi ñuy porter plainte koo xam ne bokk na ci pouvoir bi bu leen waxalee lu dul dëgg nañ ko yóbbu ci yoon ku bokk ci pouvoir bi bu la opposition waxalee lu dul dëgg yóbbu ko ci yoon politique dëgg la waxante gi mënut cee ñàkk waaye am na fu mu war a yem te limite boobu nag faaw ñu fexe koo xam te jéem faa yem buñ bëggee defar réew mi faaw ñu wut ay limite ci li ñuy sos di ko teg ci gor ñi loolu tànk wàññeeku fi tànk jógewu fi defar réew mi du mën a nekk sos yi bu jógewul ci réew mi bu wàññeekuwul ci réew mi defar réew mi du mën a nekk mukk développer réew mi du mën a nekk mukk ndaxte bu boobaa yow loo def ci lu baax ma ñëw sosal la waxal la lu bon mais bu ñu demee nag ba boo defee su ma mënta wax ca lu baax la nga def itam danaa ca maanu bu boobaa réew mi léegi mu tàmbali développé